asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa réew mi, mbokki àddina, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. noo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen balu ak tey bale ak, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci teewlu beeg coono yiñ leen di teg ak lépp rek, waaye ñu ngi leen di sant bu baax itam. insha allahu rabbi am na waxtaan wuñ fi tàmbali démb jëme ko ci li nga xam ne moo xew ci àddina bi. bëgg nag li nga xam ne mooy li ñu war a leeral lépp rek ñu teg ko ci yoon boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi déglu waxtaan wi nga gis ci logique, gis mu yenu maanaa, mu nekk loo xam ne itam lépp dañ koy référencé. kenn ku nekk boo ko déggee rek, boo ko bëggee vérifier, daanaka léegi encyclopédie bu mag bi mooy internet. loo ko laaj rek incha allahu dina la ko wax. fàttali itam xew-xew yi nga xam ne moo jiitu ci at mi muy 2020, ci li xew ci corona bi, li xew ci diggante Iran ak Amérique, yi nga xam ne gis nañ ne fomm gi mu fomm walla jafe-jafe bi ci dugg mbirum yàlla la. loolu nag terewul itam ñu xam ne am na ñoo xam ne naka jekk dañoo jóg sukkandiku ci diine ngir mën a xeex diine yi nga xam ne dafa wuuteeg seen diine, waaye itam organiser àddina bi noo xam ne danañu yàq bépp diine boo xam ne bokkul ak seen bos, te yàqee ko biir yàqee ko biti. laltaayee ko itam daanaka li alquran wax, wa qaalatil yahuudu laysatil nasaara ala shay'in wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay'in. muy loo xam ne diggante ñaari diine yi coow lu rëy tàkk na ci, loo xam ni mi ngi aju ci kenn ku nekk na nga jàppee Seydina Isa ibn Maryam. ñii ne mooy almasiix, ñii ne du moom, ñu ngi koy séentu. waaye séentu boobu nag gis nga tamit ñoom seen rabbin yu mag yi bi ñu tàmbalee ci 13e siècle di feeñal loo xam ne dañu ne woon prophétie la waaye secret la. te li ko waral mooy ab rabbin bu tuub di xuloo akub rabbin boo xam ne da koy xamal rekk ne ko mesix bi ñëwul, ndax bu waree ñëw nangam ak nangam mooy doon màndarga yi. waaye itam xamal ko itam ne ko am na ci loo xam ne mënees na koo gaawal ba mesix bi mën a ñëw ci loo xam ne moo gën a gaaw àpp ba ñu ko doon séentoo. loolu nag bokk na ci ñoom wéy ci jaamu yàlla nañ leen ko digalee, waaye itam fexe ba lu dul ñoom àddina bi jaxasoo goo xam ne ñépp dañuy bàyyi daanaka seeni diine, bàyyi seeni pas-pas, di dund boo xam ne dafay doy kéemaan lool. loolu nag gis nañ ne boobaak léegi indi nañu ay rabbin yoo xam ne ñoom ñu ci bari woote nañu li ñuy wax messianisme, bi ci liggéey ànd ko ak yahud yi, ànd ko ak protestant yi. démb indi nañ ci ñu bari ba agsi ci sabatiste yi
door a àgg nag ci daanaka ki ci topp muy moom it ku am solo koo xam ne branche hassidique bu mag la créé muy Baal Shem Tov. Baal Shem Tov mi ngi juddu 1698 mi ngi faatu 1700 date bi dama ko bind bu ñaaw. Donc Baal Shem Tov mooy maamu Philippe bi nga xam ne actuellement mooy jëkkëru reine d'Angleterre. moom moo créé branche hassidique bi ñuy wax Lubavitch yi muy ñu am doole ndax branche hassidique boobu ñoom ñoo boot Vladimir Poutine. xam nga ñu bari dañ jàpp rekk ne maanaam yahud yi dafa am ay faction yu wuute dëgg la waaye nag dañu jéggi frontières yi ni ñu amee Angleterre, ni ñu amee Amérique, ni ñu amee France, amee ko feneen noonu la ñu amee doole, noonu la ñu amee influence. Donc boo vérifier Lubavitch yi daanaka ñoo boot Vladimir Poutine. Faction la boo xam ne ñoom dañu nekk ñoo xam ne branche hassidique la mooy ñoo xam ne dañoo nekk ñu mystique lool. ñenn ñi nag muy beneen branche bi nga xam ne moo boot anglo-saxon yi muy cabale lurianique bi ñooñu mooy ñi nga xam ne li ci ëpp dañuy góorgóorlu pour hâter la venue du Messie maanaam fexe ba mu mën a ñëw ci lu gën a gaaw. mais ñii nag gëm nañu ne dina ñëw waaye mooy branche bi nga xam ne daanaka li ci ëpp rek doxin wi dafa gën a teey. moo tax toujours diggante yooyu dafay xaw a am ay tiraillement ndokk ba jubóowuñ ci seen biir jubóo ga war. Baal Shem Tov aussi am na yeneen sët yoo xam ne ci aristocratie espagnole bi ci lañu bokk ak tamit bu hollandaise bi te loolu yëpp sax bokkoo boobu après dina feeñ. waaye ki ci keneen ku ci topp koo xam ne moom it ku doy kéemaan la ku doy waar la mooy Jacob Frank mooy li ñuy wax franquiste yi en général. Jacob Frank mi ngi juddu 1726 mi ngi gaañu 1791 Pologne moom Pologne la dëkkoon daanaka moom it dafa nekk ñoo xam ne maanaam dafa nekk ñoo xam ne moom ak waa këram ils se sont faussement convertis au catholicisme. 500 à 20 000 adeptes yoo xam ne ñoom ci Jacob Frank la ñu nekk ñooñu ñoo wëlbatiku tuub dugg ci diine catholique. ñenn ñi nag def ko jaar ci ay mariage tamit waaye maanaam li ñu def mooy jéem a influencer le monde catholique. am na ci finalement cour française bi waaye ci ay mariage ay subversion ngir ñoom ci seen bopp ñu mën a pourrir li ñuy wax l'église de l'intérieur nga xam ne diine authenticité bi bu xesee ba yàqu rek ñoom lañ ca bëgg dinañ ko am. D'ailleurs moom am na benn document boo xam ne ay américains ñoo ko trouvé biñ ko authentifié moom moo ko bind ci loxo boppam ak ñetti disciple am te am na ci yu mu wax yoo xam ne bokk na ci mu wax ne dina am massacre bu imminent boo xam ne dina dal peuple juif bi te loolu ci diggante réew yu mag yi nekk Europe ak réew yu ndaw yi lay doon waaye nag ci cadre apocalypse lay nekk mooy jamono yoo xam ne day mel ni rek àddina bu tukki ci ñoom. wax ne tamit maanaam ndamal yahudi yi mi ngi nekk ci nangu bu ñuy nangu yeneen diine yi nga xam ne day am li ñuy wax ay dogme day am ay loi yoo xam ne rek day aju ci mbirum yàlla lii nii la ko yàlla bëggee wala bëggeewu ko nii waaye nag lañ cay jublu mooy bu ñu xesee ba dugg ci diine yooyu di ko tuddoo
di ko woote woo di ca indi ay coppite ak yàq. mu wax ne moom it yont yàlla Yanquba ci boppam mu del si jamono la. waaw wax ne it maanaam lay tax ba yahud yi mën a am ndam jaar fa ñu war a jaar loola itam ci loxoom lay bàyyeekoo. moom nag li ci ëpp tamit branche bi ñuy wax anglo-saxon yi maanaam Rothschild yi ak ñu bari ñu aju ci ñoom branche boobu ci lañu bàyyeekoo. boo xoolee ki ñuy wax Amstel Mayer Rothschild maanaam ki ko jàngal banque ci boppam mi ngi tudd Simon Wolf Oppenheimer. Oppenheimer boobu nag mooy formé Amstel Mayer Rothschild ba pare Amstel mooy nekk banquier bi nga xam ne mooy banquier Guillaume de Hesse-Kassel. Guillaume de Hesse-Kassel benn buur la boo xam ne prince la maanaam mais dafay luye ay soldats ci ay xeex di ca amee alal. moom rakkam bu ñuy wax Charles de Hesse-Kassel mooy nekk li ñuy wax chefu franc-maçonnerie kabbaliste franquiste bi ñuy wax les frères asiatiques. boo demee internet boo tapé les frères asiatiques lu ci bari dina la ko génneel. mais moom tamit benn cousin wu Jacob Frank bu ñuy wax Junius Frey kooku moom lay àndal ci création bi nga xam ne moom lañ créé les frères asiatiques. mu nekk tamit loo xam ne ba léegi mi ngi dox. franquisme association la boo xam ne bu am doole diggante spiritualité ak puissance financière. maanaam cabale bi ci boppam ak puissance financière dañuy allié wu ndax famille Hesse-Kassel bi nga xam ne ñoom ay dañoo diriger ay branche maçonnique ñoom ñoo ànd ak kabbaliste yi. ba noppi boo xoolee frère Hesse-Kassel yooyu ay sëtu buuru Angleterre bi lañu muy ki ñuy wax George II. donc ba tey relation bi ak City de Londres bi day daldi nekk lu gën a leer. Jacob Frank nag dafa am doom bu jigéen bu ñuy wax Ève. moom mooy influencer le tsar Alexandre vers le catholicisme. waaye nag catholicisme boobu nga xam ne mooy am biir Russie dafay nekk benn catholicisme bu judaïsé. boo xoolee ñoom dañoo am seen église orthodoxe mais dañuy def occultisme di def ay société secrète te maanaam Alexandre boobu mooy wax ni maanaam ñun yahud yi dañ leen amel bor parce que bor bi ñu leen amel mooy coono yi ñu leen teg ak toroxal bi ñu leen toroxal ak nattu yi ñu leen teg yépp dafa bari. moo leen autorisé woon en Russie ñuy exercer commerce ak métier yépp te duñu inscrire ci baromètre yi nga xam ne moom la ñuy contrôler loolu. ñoom dañ leen a mayoon rek ak mbaa yàlla goo xam ne fu leen neex mën a exercer seenu liggéey. ba noppi muy service militaire ak droit civil yépp ñoom ñu buur bi ne leen loolu dara waru leen ci. kon loolu gis nga tamit ne loolu dogal bu doy waar la. mooy dëkk boo xam ne rek da nga faa am ak mbaa yàlla tout court lu la neex mën ko faa def. kabbaliste yooyu nag ak occultiste yi nga xam ne ñooy dem ba jur li ñuy wax franc-maçonnerie mooy mbooleem société secrète yi scientifique yi dugg ci, artistes yi dugg ci, écrivains yi dugg ci, politiciens yi dugg ci, financiers yi dugg ci, dafay nekk ay barab yoo xam ne maanaam lépp lu ñuy liggéey walla lépp lu ñuy dogal ci àddina ci barab yooyu lañ koy xalaatee, ci lañu koy lijjantee, ci lañu koy dogalee. boo xoolee am na koo xam ne ci suñu jamono la nekk muy ku ñuy wax Alain Finkielkraut dafa wax ni maanaam ñun yahud yi
ñoo jiite politiku àddina bi waaye nag nekk gi mu nekk ci sunu loxo nga xam ne ñun ñooy njiit ci wàllu yépp li nga xam ne moom lañ ci jublu ci doxalin bi mooy feeñal loo xam ne bible bi indi woon na ko bu yàgg mooy bible hébraïque bi donc ñoom lépp loo xam ne dañ koy def rek ci wàllu politique dañ koy dëppale ak loo xam ne dina wone ni lii kat téere bi nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo ci wàllu diine waxoon na ne jamono dina fi toll wala dina feeñal lu mel nii kon ñi nga xam ne doxalinu àddina ñoom dañ cee bëgg a génnee diine yi wax ne maanaam du affaire religion wala dara dafa mel ni bëgguñu comprendre parce que ay nit yu mel ni ay Alain Finkielkraut ñooñu boo xoolee c'est les plus grands scientifiques yi wala philosophes wala rabbins juifs actuellement yuy dund ay France te loolu la wax nous menons la politique mondiale afin d'accomplir des prophéties bibliques loolu yaakaar naa ni lu gën a leer loolu amul donc franc-maçonnerie nag mi ngi juddu en 1717 bon amoon na yu bari yoo xam ne daan na am ay société secrète daan na am ci suuf waaye nag officiellement bi nga xamante ne am na benn protestant calviniste bu ñuy wax James Anderson moom ak Théophilus Desaguliers nga xam ne benn réfugié français la woon protestant moom sax d'ailleurs prêtre la woon ñoom ñoo daje waxtaan créer la première loge maçonnique officielle déjà Desaguliers moom ba léegi am na ay loge yu bari ci àddina bi yoo xam ne turam la ñuy jël comme James Anderson ak yooyu mais nag ci influence su kabal yi ci la loolu amee ak rabbin yi ci période boo xam ne moom la ñuy wax la période des Lumières parce que boobu dëgg xeex yi diine koy waral coow yi diine koy waral métit yi diine koy waral inquisition guerre yi fi jaar yépp léegi nag ñu dajale ay boroom xam-xam ay xalaatkat ay philosophe ñépp ay scientifique wax leen nag li léegi nañu élaborer ay théories yoo xam ne fas nañu yéene doxal àddina doxalin boo xam ne yàlla moom du ci bokk donc loolu nag tromperie bi mooy commencer di dugg bu baax a baax a baax moo tax boo xoolee génnee yàlla bu njëkk bi mooy li ñu adopté li ñuy wax la théorie de l'évolution des espèces comme étant l'origine de l'humanité mooy mënuñu déparé ci weddi yàlla ci ne aadam mooy doomu aadama bi njëkk ci kaw suuf léegi nag théorie de l'évolution des espèces mooy seen sukkandikukaay ñoom wane ne nag yàlla sàkkul jaam ñi am na benn nature boo xam ni ci évolution yi ak doxalin bi ci la ñiy juddu nekk ay nangam di changer parce que sedd bi fii tàng bi fii nangam ak nangam ba nit nekk golo façon golo yu bari yim doon ba mujj siggi nii mooy li ñuy wax l'homo sapiens mais daal de manière générale ku jàng xam nga la théorie de l'évolution des espèces li nga xam ne mooy fondement religieux théorie de l'évolution des espèces mooy yàlla sàkkul jaam ñi yàlla bindu leen bu boobaa nag léegi nag dinañ ci mën a def ay théorie yoo xam ne politique religieuse parce que religion boobu day nekk religion bu bees ak lépp lu ci aju ngir doxalinu àddina bi franc-maçonnerie juddoo mi ngi tolloog pontificat ki ñuy wax Pie XII pape Pie XII moo njëkk a def bulle pontificale condamner la franc-maçonnerie wax ni maanaam société secrète yi ak occultiste yi nga xam ne dañoo taxaw ngir génnee nit ñi ci diine na leen nit ñi moytu na leen nit ñi ragal na leen nit ñi bàyyi xel te xam ne lu yàq diine la lu bon la
donc bulle pontificale yooyu dafa daan génn at mu jot. L'église dafa mës di yeesal dal gi muy dal ci kaw franc-maçonnerie ak xeex gi mu koy xeex ak wane gi muy wane ne lu bon la. mais mbir yi dafay soppiku parce que ci biir loge yi ci lañu commencé di liggéey lu ñu xeexee seeni noon te seen noon yi ñaar la, mooy le clergé et l'aristocratie, parce que ñoo lëkkaloo. mooy réew li koy yor, maanaam Rémi li mu waxoon Clovis mooy boo bëggee yor réew mi te yor gi yomb ci yow, da ngay boole yor mission régalienne yi waaye nag danga koy ànd ak ñi nga xam ne ñoo yor pas-pas te mooy église bi. kon église bi képp kuy noonam noonu doomi borom buur yi nga, buur yi doomi buur yi képp kuy seen noon it noonu église bi nga, ñoo bokk li ñuy doxal. ndax boobu dëkk bu mel ni France buuram buy falu ci église lay faloo, moo tax dañ daan wax ne buuru France mooy xalifa Isa ibn Maryam ci kaw suuf ci wàllu àddina, mooy li ñuy wax le vicaire temporel du Christ. su ko defee le pape en personne mooy nekk le vicaire spirituel du Christ, wala le vicaire du Christ tout court. ndax loolu moo nekkoon doxalin bi. donc choc bu jëkk bi nag mooy li ñuy wax révolution yi. bi révolution yi amee ci la état nation yi juddoo, ndax boobu lii ñuy wax yépp, le roi de France, le roi d'Espagne, les familles germaniques, boobu taxul état nation yi am. état nation yi, révolution yi, comme révolution française de 1789 ak révolution yi nga xam ne ñoo am ci yeneen dëkk yi, moo indi li ñuy wax état nation. aristocrate yi daanu, clergé bi daanu ci wàllu loxoom bi nekk ci doxalinu nguur gi, waaye nag dinañu gën a rocci loxoom ci lépp ba nga xam ne dootul am sañ-sañ wala dogal ci lu dul biir jàngu bi. su ko defee nag aristocrate yi daanu nañu, bourgeois yi mooy classe bi nga xam ne moom ci lañu mën a catégoriser ñii nga xam ne ñooy borom alal yi, parce que bourgeoisie juddu dugalu ci nit, alal moo ci dugal nit. c'est-à-dire boo amul 100 francs boo yeewoo am 1 milliard bourgeois nga, naissance defu ko, alal moo koy def. donc mooy classe bi nga xam ne moo nekk ci kaw société de classe yi. après classe moyenne topp ci, après prolétaires yi topp ci, après ouvrier yi, nangam ak nangam ak nangam. donc première choc bi nga xam ne mooy li Jacob Frank waxoon ci prophétie boobu mu defoon, mooy première guerre mondiale bu 14-18. bi guerre mondiale bu 14-18 amee nag, maanaam ci la li ñuy wax société des nations am, parce que léegi état nation yi am na. donc comme def nañu benn guerre, yàlla dogal mu jeex, ñu wëlbatiku nag ne léegi dañuy créer li ñuy wax la société des nations, pour nation yooyu mën a daje, am lu leen coiffé, yilif leen, mën a doxal mu mel ni nag peut-être mooy li ñuy wax le premier jalon vers la gouvernance mondiale. ndax ci la institution internationale yu bari juddoo. donc deuxième catastrophe bi mooy la deuxième guerre mondiale. donc première guerre mondiale bi, Angleterre dem na ci biir guerre bi ba amatul xaalis bu mën a financer guerre bi. boobu nag Rothschild yi ci lañu dugal seen loxo, maanaam mbooleem juif yi nekk à la City de Londres te Rothschild yi di leen boot, ñoom ñoo financer guerre bi nga xam ne mooy première guerre mondiale. comme ni Nathan Mayer Rothschild mi doomu
Amselmayer bële financé woon guerru Angleterre ak nu mu tuddati buuru France bi sama xel dina ci dellu si noonu tamit la ñu defaatee le financement de la première guerre mondiale. Napoléon moom maanaam bi muy guerre ak Angleterre ba bi muy daanu Waterloo loola Nathan Mayer Rothschild moo ko doon financé. Première guerre mondiale Rothschild moo financé Angleterre waaye nag ci la ñu defee contrat ak Angleterre ngir projet yi nga xam ne moom la juif yi am muy la naissance d'Israël ñu fexe ba jàppale leen ba loolu am mooy li ñuy wax la déclaration de Balfour te Alfred Milner ci boppam bind ko ci loxoom joxe ay garantie yoo xam ne dina tax bu ñu demee ba ci deuxième catastrophe bi muy deuxième guerre mondiale coow li jàppal bàyyil Nations Unies juddu ba noppi ñu voté ba état Israël juddu kon mu mel ni catastrophe yooyu toujours lu mu metti tamit bu ci juif yi jógee dafa mel ni dañuy gën a jëm kanam. li nga xam ne tamit mooy li mat a leeral tuuti mooy protestantisme ak cabale juive ñoo jur société secrète yi daanaka mais société secrète yi aussi am na ci biir ay idéologie yoo xam ne yu dissidente la mooy jur li ñuy wax totalitarisme parce que bi société des nations yi juddoo am na ñoo xam ne gisuñu ci seen bopp boo xoolee mooy li ñuy wax la révolution bolchevique parce que boobu prolétaire bi ci boppam gisul boppam ci naissance u état nation boobu boo xoolee Allemagne tamit période bi Hitler di ko jot boobu inflation am na boobu économie bi yàqu na boobu prostitution ak góor jigéen ak lépp yahud yi dugal nañu ko biir Allemagne ba mu yàqu complètement léegi nag mu am branche dissidente boo xam ne mi ngi ci juddoo tamit boo xam ne Hitler mi ko jiite dafa sukkandiku ci li ñuy wax race aryenne maanaam prolétarisme benn totalitarisme la boo xam ne dafay sukkandiku ci prolétaire bi fexe ba nangu alal yi boroom alal yeeg nangu doole jeeg kattan yépp ne da koy séddale ñépp yem ci nazisme benn totalitarisme la boo xam ne c'est une branche dissidente maçonnique boo xam ne dafa sukkandiku ci la race aryenne maoïsme tamit totalitarisme la boo xam ne branche dissidente la ci biir maanaam day mel ni benn xeetu protestantisme ci biir franc-maçonnerie boo xam ne tey moo jur communisme chinois bi loolu nag boo gisee ñu koy signaler parce que fii mu toll nii boo demee ba ci kanam di nga gis ne léegi benn totalitarisme rek mooy bi nga xam ne mooy menacer àddina bi mooy le totalitarisme numérique léegi nag branche yi nga xam ne ñoo juddoo ci Nations Unies ay banqaasam daf ci am banqaas boo xam ne indi na coow lu bari Sénégal fan yi xam ngeen gis ngeen ne dugal nañu fi benn module boo xam ne dañ ñëwoon dañ koy dugal ci biir njàngale mi muy éducation sexuelle wax mbiru genre lan mooy góor lan mooy jigéen lan mooy genre en fait dañu définir sexe ak genre ñu ne sexe léegi nekkatul góor ak jigéen sexe mooy bu dee góor awraam sàkkaraam mooy tax ñuy wax sexe mooy masculin bu dee jigéen awraam pëyam mooy tax ñuy wax féminin bu dee genre orientation sexuelle nit ki mooy tax ñu ne genre bii lay doon parce que dañu jàpp rekk ne nit
benn rabu àll la boo xam ne dara nekkugul ci moom maanaam bu juddoo donte awray góor lay ëndaale wala awray jigéen lay ëndaale taxul mu nekk góor buy bëgg góor wala góor buy bëgg jigéen bu dee jigéen it taxul mu nekk jigéen buy bëgg forcément góor wala jigéen buy bëgg jigéen bu juddoo rekk ak awra bu mu mën a ëndaale léegi dañ koy yar buñ ko yaree nag ci biir éducation boobu ci lañuy xoolee moom ay aptitude am ndax góor lay bëgg wala jigéen lay bëgg loolu moo tax waaye nag indi nañu ko coow ko bëggoon nañ koo dugal bëgguñu koo dugal buñ la nee bëgguñu ko woon a dugal waxuñu dëgg mais ñoom noonu la ñuy def dañuy dugal benn mbir bu coow li bare ñu retirer ko xaaraat beneen moment bu gën a propice ñu dugalaat leneen wala ñu dem wàññiwaat ko ba mu gën a mën a dugg ci xel yi ñu dugalaat ko donc cadre boobu sax mooy tax après mais lan mooy UNESCO nga war ko lijjanti ak lan moo ko tax a jóg te pourtant nekkul loo xam ne lu ñuy nëbb la maanaam UNESCO ñu ngi ko créé 1945 nga xam ne dafa nekk ci biir cadre Nations Unies li ñuy wax ministère de l'éducation mondiale des pays signataires des chartes maanaam ñi nga xam ne réew yépp d'accord nañu signé léegi charte Nations Unies bi ma leen waxoon ne njëlbéen nga xam ne fa la ñu jëkk a tudd ay loi universelle mooy Magna Carta Société des Nations juddu faatu bam ci jógee ba Nations Unies juddu dafa def lu ñuy wax Déclaration universelle des droits de l'homme léegi mu mel ni kon 1945 ci la àddina bi di door a tënk ay loi yoo xam ne maanaam ci la ñuy waxee nag ni ñépp nag léegi nii la ñu war a tënkoo ci loolu mooy ñi nga xam ne léegi d'accord nañu ci loolu ba dugg ci ñu amal leen nag benn ministère boo xam ne dafay nekk UNESCO moom ci boppam mooy chargé wu ci gérer programme yi nga xam ne couloir bi ñu bëgg a dugal nit ñi ba ñépp jàpp li ñu bëgg a jàngale mu nekk couloir boo xam ne ci lañ leen di dugal alors loolu nag réew yu ko signé li nga xam ne mooy finalité ba mooy loi universelle yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci Magna Carta comme ni ma ko waxee ak ci début charte république française yi mu nekk loo xam ne léegi ñépp ci la ñuy wéy muy wax ne idée humaniste yooyu nga xam ne boo xoolee mi ngi ci Utopia bu Thomas More mi mu bind 1516 mi ngi aussi ci fondement philosophique bi nga xam ne moo nekk ci biir franc-maçonnerie te Erasme développé ko lu yaatoo yaatu mi ngi ci biir fondement politique yi nga xam ne Nicolas Machiavel développé na ko ci Le Prince te mu yaatoo yaatu ndax Nicolas Machiavel ak Erasme ak Thomas More dañu daan gisee di waxtaan waaye nag lañ doon gisee nag di ko waxtaan di ko tënk nag léegi nag am nañu possibilité àddina dox ba loolu li ñuy wax éducation science ak culture ñu jaarale ko ci ba mën a uniformiser peuple yépp mën leen a déraciner mën leen a teg ci yoon boo xam ne dinañu wàcc lu dul dogal yi donc lii boo demee ci internet ci site UNESCO bi moom nga fay fekk maanaam dañu ne jublu bi ca ba ñu koy sàkk mooy ñu fexe ba àddina bi am jàmm amuk dal
ba noppi ñu jaare ko ci li ñuy wax éducation ci njàngale, jaare ko ci science, jaare ko ci culture. léegi nag nation yi nga xam ne ñoom ñooy signé charte yi yépp ñoom it ñu wëlbatiku nag fexe ba jàppale leen doxe ko ba ñuy wax li nga xam ne mooy respect universel ci justice ak droit de l'homme yépp mën a am ci àddina. waaye xoolal fa muy daanelee wax ji mooy dinañu ko def sans distinction de race, de sexe, de langue et de religion. waaw kon léegi li nga xam ne moom la charte Nations Unies yi am bëgg koo jàngale, buñ koy jàngal ay nit ñooñu dañ leen koy jàngal ñoom ñëpp ñu yem ci képp, duñ ci xool ne ñoo wuute ay diine, duñ ci xool ne ñoo wuute xeet, duñ ci xool ne ñoo wuute làkk, duñ ci xool leneen lu dul fexe ba jël charte Nations Unies yi nga xam ne ay nit ni ñun ñoo ko bind teg ko ci kaw àtte yeneen yu dul yii te moo koy yilif moo koy féete kaw. ak loolu lu mën a doon nag moo xam diine lay doon, moo xam orientation sexuelle lay doon, moo xam lu mën a doon. loolu lu mat a xàmmee la. ki nga xam ne it moo njëkk a nekk directeur wu UNESCO mi ngi tudd Julian Huxley, mi ngi juddu 1887, mi ngi faatu 1975. maanaam Julian Huxley biologiste la, maanaam mbiri maanaam animaux yeeg environnement yeeg yooyu ci lay yëngu. waaye nag moom ci boppam dafa nekk taalube Charles Darwin, maanaam ku gëm ni nit ñi ci théorie de l'évolution des espèces ci lañu bàyyeekoo, ba noppi bokk ci ñi fondé li ñuy wax WWF muy World Wide Fund of Nature, muy Fonds mondial de la nature. maanaam nga xam ne tey lu ëpp téeméeri réew ñi ngi ciy yëngu. ONG boobu itam maanaam moom moo ko taxawal ak ku ñuy wax Godfrey ak ku ñuy wax Rockefeller ak ku ñuy wax Philip Mountbatten muy jëkkëru reine d'Angleterre bi, ak ku ñuy wax Bernhard muy prince des Pays-Bas. xoolal tur yi ma la jox yépp. léegi nag maanaam Julian Huxley tamit am na beneen gëm-gëm boo xam ne mat naa leeral, mooy Julian Huxley li ñuy wax eugéniste la. ñu bari ñu ngi wax baat bi, mais tamit am na solo ci ñu leeral ko. Julian Huxley maanaam eugéniste dafa nekk maanaam ay méthode ak ay pratique yoo xam ne maanaam yow ci sa bopp yaay seet, yaay saytu, yaay jël ay matuwaay yu tax maanaam nga tànn ci biir nit ñi, ci biir gétti gi wuute nit ñi nga màndargaal ko. maanaam ñii ci li nga xam ne mooy seeni gène, maanaam ni ko yàlla bindee, nga xam ne tey dama lay wax ne la secret nit ba ci wàllu bindam, nga tànn maanaam ñi gën, nga xam ne boo ko doon misaal ci ay xar mooy ñii ay laadum lañu, ñii ay bali lañu, ñii ay xaru pël lañu, ñii ay xari coggal lañu, ñii nangam ak nangam ak nangam. ñoom dañu am science boo xam ne maanaam ak gëm-gëm boo xam ne dañu wax ne nit ñi noonu lañ leen war a tànnee, ne ci biir bindu doomu aadama am na ci ñu gën ci seen biologie la ne, seen yaram, am na ci ñoo xam ne moom amuñu solo.
léegi nag loolu mën na nekk loo xam ne dogalu yàlla la nee nañu ci maanaam du yàlla bi tax may wax mooy politique la boo xam ne ñoom délibérément ñoom ñooy tey wut nu ñu mën a saytoo ba mën a xam nu ñuy tànnee nit ñi catégoriser leen muy politique boo xam ne état moo koy mëne walla mu nekk loo xam ne mi ngi am ci kaw nit ñu dajaloo ne ñun li gën ci nun ci wàllu nit nii lañu koy tànnee walla mu nekk loo xam ne nature bi xewal na lu metti loo xam ne lenn ci nit ña mucc ñooy ña ca gën liñ ci jublu nag mooy boole way jur yoo xam ne dinañu jur doom ju amul benn sikk walla su amul benn sikkit li ëpp ci feebar yi ak liy gàllankoor nit ak li koy gaar loolu du ko dal kon kooku mooy Julian Huxley moom ci boppam nag baat bi ñuy wax transhumanisme moom moo ko créé bi mu ko créé nag ci année 50 yi ndax rakkam moom ci boppam mooy ka nga xam ne après mooy bind téere buy wane loolu transhumanisme li muy wane ne mooy nit ci boppam mooy nit ku moom boppam li ci jiitu mooy kenn moomu ko kenn bindu ko kenn amul sañ-sañ ci moom walla dogal ku dul jëmmi boppam nit kooku nag su ko neexee mën na indi ay coppite ci cerveau machine bi walla ci ADN-am ci maanaam composition bi nga xam ne mooy bi ko yàlla composé ba ñu ne kii mooy diw nee na nag eugénisme déedéet transhumanisme li ko waral mooy nit ki war na gëm ni feebar ak dee du loo xam ne dañoo war a nangu ne lu bokk ci dund bi la mën nañoo xeex ba dootuñu feebar dee it mën nañoo bañ a gëm ne dee ala kulli xaal day am maanaam nit ki moom lépp lu mu mën a def ba du dee am na sañ-sañu def ko ci yaramam walla ci cerveau-am loolu mooy transhumanisme kon transhumaniste yi ñi nga xam ne ñoom loolu mooy seen doxin ñoom gëmuñu dee gëmuñu itam li nga xam ne mooy feebar ñu bokk ci lii bokk ci dundu doomu aadama te mu mel ni ala kulli xaal loolu daf ci war a bokk gëmuñu loolu moom nag am na rakk bu ñuy wax Aldous Huxley loolu yépp moo ngi ko bind ci benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee le meilleur des mondes muy société boo xam ne eugéniste lay doon dañuy tànn nit ña ba génne ca xeet ba gën muy téere boo xam mi ngi ko bind en 1931 ñii liggéey bi ñu liggéey itam maanaam fi mu ne boo gisee ma la doon wax ne la Adolf Hitler moom dissident la ci biir dafa sukkandiku ci ñaari médecin français yoo xam ne nekk nañu ay prix Nobel muy Charles Richet ak Alexis Carrel ñoom it dañoo amoon benn vision raciste ak inégalitaire maanaam boo xam ne liggéey nañ ci liggéey boo xam ne bi Adolf Hitler jógee moom it pour def totalitarisme sélectif boobu nga xam ne nazisme la te race aryenne mooy nekk bi gën bi féete kaw bi war a jiite àddina bi mu sukkandiku ci seen liggéey boobu ba tax na loolu moo tax baatu eugénisme mujj ñu bari ragal ko ak di ko dàq ndax boo ko waxee xel yi dafay dem ci li ko Hitler jëfandikoo ci ab liggéeyam moo tax mujj gi ñu bàyyi ko nag remplacer ko par li ñuy wax
transhumanisme en 1957 maanaam nga xam ne baat beeg lépp Julian Huxley ci boppam moo ko créé lii mooy taxawaayu UNESCO sénégalais jiite na ko muy Amadou Mokhtar Mbow waaye ci gàttal UNESCO mooy ministère de l'éducation mondialiste moom bu xale bi juddoo ba ñu dugal ko ci circuit scolaire yi nga xam ne ñépp moom la ñu xam boo gisee tam xeex daara yi ak xeex njàngaleem diine amal leen solo lool am doole ci ñoom parce que dañoo bëgg ñu jël xale yépp teg ko ci seen loxo léegi nag bu ñu leen joxee xale yi ci seen programme scolaire yi ci njàngaleem li ñuy wax le maintien de la paix nangam ak nangam ci la ñuy fexee ba ñépp jàpp ne ñépp ñoo yem ñépp ñoo tolloo ñépp ñoo nangam amul discrimination amul racisme amul bañante amul wuute loolu nag su amee nit ku ñuul ku weex yéefar jullit góor jigéen transgenre lesbienne transsexuel ñépp dañuy daldi doon benn lii tamit bokk war na nitu diine yi war nañu ko xam war nañu ne xam ne bu ñuy xeex daara yi xale yi lañu soxla ñoom lañu bëgg a jëlee ci seeni loxo ni nga xam ne boo ko xoolee tam ci histoire révolution française noonu lañ jëlee xale yi ci loxo clergé bi ngir dugal ko ci biir école laïque bi nga xam ne kon école laïque bi déjà benn départ la woon benn institution la boo xam dañ ci doon sukkandiku pour buñ demee ba ca kanam institution mondialiste yi jël xale yi mën cee liggéey li nga xam ne moom la ñu soxlaa liggéey kon financement yi nga xam ne it moom la UNESCO di joxe day ànd ak programme bi parce que nag dëgg-dëgg ñoom nëbbuñu ne monde bi ñu bëgg mooy unifier peuple yoo xam ne uniforme peuple yoo xam ne du ñu am ay aada du ñu am cosaan du ñu am diine du ñu sax bëgg barab boo xam ne dañ jàpp ne barab bii kat moo am solo ci man ndax fi laa juddoo walla yooyu yépp dara du am solo ci ñoom waaw am na ci tam yeneen institution mondialiste yoo xam ne gis ngeen ni ci biir liggéey bi ci la ñuy tàbbi boo xam ne itam ay eugénistes ñoo ko créé ñoo ko jiite parce que prince Bernhard bu Pays-Bas mooy nekk premier président Bilderberg te Bilderberg moom Bernhard ak Rockefeller ak prince Philippe bu Angleterre ñoom ñoo ko créé prince Philippe nga xam ne wax naa leen ni sëtu Baal Shem Tov la donc ñépp boo xoolee ñoo bokk li ñuy liggéey mooy dañuy góorgóorlu ba créer ay institution yu bari yoo xam ne da ngay defe ne am nañu ak wuute ci seen biir waaye benn lañu kii bu jiitee bii kii jiite bële kii jiite bee su ko defee bu kii bàyyee bii jiite bee nekk membre simple fii walla nekk ci bureau bi fii parce que Julian Huxley yoratul présidence su UNESCO mais terewul continuer na di liggéey lu yàgg ci biir UNESCO donc te it mooy li nga xam ne rek moom ngay gis muy volonté boo xam ne gouvernance mondiale monnaie mondiale lépp dafay nekk loo xam ne dina gën a feeñ ci biir Aldous Huxley sax d'ailleurs bind na en 1962 loo xam ne xëy na moom laay jeexalee dafa wax ne nous sommes en train de développer toute une série de techniques qui permettent à l'oligarchie de contrôler à l'oligarchie de contrôle qui a toujours existé et existera vraisemblablement
d'amener les gens à aimer leur servitude. Maanaam ñu ngi tëral ay pexe di lijjanti ay doxalin yoo xam ne ni nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci biir ñi jiite ca féete kaw mooy dañuy fexe ba jiite ak féete kaw du fi jóg waaye ñi ñu yilif te ñu féete ñu suuf ñoom it njaam gi ñuy doon sunuy jaam daf leen di neex lool. Julian Huxley moom it wax na ne l'UNESCO doit aider à l'émergence d'une culture mondiale unique avec sa propre philosophie et son propre fondement idéologique et avec son propre objectif général. C'est la première fois de l'histoire que l'on dispose d'un échafaudage pour l'unification mondiale et des mécanismes pour l'atteindre. lu am solo la mooy dégg nga li mu wax UNESCO maanaam dafa war a liggéey maanaam ngir mu am benn caada boo xam ne day meññ jëm kaw moom ci boppam àddina sépp noo koy bokk te benn lay doon falsafaam benn lay doon moom it dafay am ay sukkandikukaay yoo xam ne du ko bokk ak kenn te jublu bi itam mooy li nga xam ne ñu ngi koy door a am ci àddina mooy yoon woo xam ne ak ay tëralin yoo xam ne dinañu mën a dajale àddina sépp ci benn dànk ñépp nuroo kenn du ci xàmmee sa bopp ak kàttan goo xam ne itam mel na ni bu ñu góorgóorloo dinañ àgg ci jot ko. kon yaakaar naa te nag ku xool internet bi lii danga koy gis kenn nëbbu ko maanaam plan d'action UNESCO fii may wax ak yow nii dafa am boo xam ne li ñuy wax pilote programme pilote la éducation 2030 danga koy gis kenn nëbbu ko. Les objectifs de développement durable pour les sciences sociales et humaines sont ancrés fermement des valeurs et principes universels tels que la solidarité, l'inclusion, la lutte contre les discriminations, toujours da nga ci bàyyi xel, l'égalité des genres et le respect des principes de responsabilité dans les activités menées par les États membres et les autres parties prenantes clés pour mettre en œuvre les programmes de développement. Les parties prenantes clés, comme commence à mon avis par les financiers, les philanthropes, les oligarchies mondiales, ensuite les organisations non gouvernementales, fondations, qui sont des circuits de diversion qui permettent à la bête d'avancer. Maanaam li am solo it dégg gi da ciy baax mooy toujours bu ñuy lim dañuy boole ay membres yoo xam ne daanaka duñ leen tudd ñooñu nag ci ngay xamee ne am na lu ñu tëral, am na lu ñu nar te gis nga ko maanaam dugal valeur lan mooy valeur ci ñoom ak principe universel mooy solidarité, jàppalante bi diine lalu ko, yàlla lalu ko, yonent bi lalu ko, du sunna. waaye xeex ak li nga xam ne mooy li ñuy wax discrimination yi ak maanaam ñëpp yem te lii lépp li leen ci intéressé surtout mooy góor jigéen yi, mooy égalité des genres rek. te genre bi mu duggee ba léegi ci la coow yi commencé di am mu nekk loo xam ne lu doy kéemaan la. góor ak jigéen nekkatul forcément naturellement góor jigéen la war a bëgg, jigéen góor la war a bëgg. te loolu programme la yoo xam ne seen xaalis bu bari lañ yor bu dul jeex, mu attan ci lu ne, man ci lu ne,
fas yéene taxaw ba réewi àddina yépp doxe loolu. yaakaar naa gis ngeen toujours damay wax ne xawma kan moo war a bëgg Barack Obama waaye du doomu Sénégal moom, ndax nekk na président Amérique juróom-ñetti at. yaakaar naa li mu rey ci ay jullit benn président Amérique musu koo rey. ñu ne nit ku ñuul la te amalul Afrique benn njariñ, mu ñëw Sénégal benn yoon, benn soxla képp la fi andi, mooy nañu daganal góor jigéen. loolu képp mooy yitte ji nga xam ne ba mu ñëwee ba fii ba muy ñibbi di wax ak waa réew mi di wax ak njiitum réew mi soxla boobu la ko diis. Macky Sall it dégg ngeen li mu wax ci fan yi ci discours de fin d'année bi muy wax naan li ñu bëgg a defloo ak xaalis boo mën a yor duñ ko nangu. d'accord li ñuy wax mën nañ ko accorder crédit de confiance, waaye xam nañu ne ñi ko bëgg a defloo loolu duñu bàyyi mukk, te am na yu mu leen di nangul yoo xam ne mën naa indi moom wala ki ko wuutu wala ka ca topp nangu programme yii. il faut nit ñi yeewu xam mbir yi fan la jóge, dox bi mu dox ba agsi fii ak fan la jëm. incha allah defe naa waxtu yu mën nañ ko tënk ci loolu, yemale ko ci. su ko defee bu subaa dinañu gën a jàllaat ci biir ñii nga xam ne ñoom lay lim rekk ni ba léegi même personne yi la. da nga leen di gis fii boo fa jógee gis leen fii. am na lu nit ñi di jàmbat ci rajo yi, di ko jàmbat ci télé yi, di ko jàmbat ci programme yi. loolu bu subaa dinañu leen indil programme bi nga xam ne ak waxtaan bi ak xew-xew bi taxoon ñu tëral programme yooyu, wax ne kat nit ñi nañ leen dugal ci circuit bii ngir nga xam ne fo ak lekk ak sëy ak yooyu rekk mooy nekk ci seen xel, mooy nekk seen bëgg-bëgg. dinañ leen ko leeralal bu baax, dinañu leen indil concept yi, dinañu leen indil réunion yi concept yi amee ak ña ko conceptualiser, nañ ko waxtaanee nañ ko bindee. bu jaree ñu lire ko ci français complètement ba ñu dégg ko, ñu jéem koo firi ci wolof ba ñu mën ko comprendre. kenn nëbbul lii may wax, du nekkul xam-xam boo xam ne boroom xam-xam a koy wax wala mbiri baatin la wala dara. boo demee ci internet bi nii nga koy gisee tout est